أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدني علما. بسم الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokk ñoo ngi ñëwaat ak yéen ci suñu ñaareelu leçon mu nekk leçon bu am solo di jàngale nit ki buy sol yére lan la war a wax ak bu solee yére ba pare lan la war a wax muy du'aa'u lubsi thawbi, ñaanuk sol yére. yaqulu ida wadaa thawba bismillah. mu ne kii sol yére yent yàlla Muhammad moo digle nit ki buy sol yére na wax bismillah. wa ida labisahu qaal. bu solee yére ba pare nag bu solee yére bi ba yére bi pare na wax ne alhamdulillahi alladi kasaani hada thawb wa razaqanihi min gayri xawlin minni wala quwwa. na wax ne alhamdulillahi maa ngi sant yàlla, maanaam sant daal ñeel na yàlla. alladi kasaani hada thawb, yàlla mi nga xam ne moom mooma muur yére bii, maanaam moom mooma xéewalee ma am lu ma mën a suturalee sama yaram ci yére bii. wa razaqanihi mu wërsëgalee ma ko boole ko ci sama wërsëg ci àdduna, bu ko neexoon du ko def. kon maa ngi sant yàlla mi nga xam ne moo ma sàng yére bii xéewalee ma ko min gayri xawlin minni wala quwwa, ci lu duhul benn pexe boo xam ne mënoon naa koo def ba amal ko sama bopp te neexul yàlla. amul benn kàttan boo xam ne mënoon naa koo utiliser ba am yére bii wala ba sol yére bii te neexul yàlla. kon bu neexoon yàlla duma am yére bi wala ma am ko mais duma am kàttanuk sol ko. kon yàlla mi nga xam ne nii moom moo ma xéewale ma am yére bi ba sol ko, maa ngi koy sant. wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.